Don King de l'arène le sauveur de la lutte sénégalaise dikkaat na ak ñun ci beneen affiche bu nar doy waar diggante Reug Reug ak Sa Thiès hey combat de l'enfer combat de l'année muy am ce dimanche 5 mars 2023 ci arène nationale 5 mars la ñu wax deex est-ce que combat bi duñ ko bëree planète Mars ndax coow li ci nekk combat bi le combat de tous les dangers diggante Sa Thiès ak Reug Reug ñoom ñaar ñëpp kenn ku ci nekk xaalisu lamb lañ liggéente Reug Reug mu alaaji Papa Kane moom mi nga xam ni champion la ca MMA waaye tamit lutte simple champion la ca lutte avec frappe champion la ca waaye ki nga xam ne moo di Sa Thiès kookoy doomi Double Less di rakk ci Balla Gaye ndaw combat bu doy waar lii production ànd ak Makan Mbeng daal di koy delloo ministre des sports mu di monsieur Yankhoba Diattara neex mooy dañ ñu koy may en direct fii ci Sénégal ansor bu mag bee def loolu mu di 1xBet bu dee bitim réew nag pay-per-view lañ koy seet adversaire si lamb ji waaw waxan nga ma ko de ñëpp laay bëreel amul kenn ku may bàyyi ko dul waa Lamsar ak Eumeu Sène ak Siteu ñoom ñaar rek laa dul bëreel mais ñëpp damay bëri ak ñoom prestation Siteu démb nu mu la def waaw nice ndax ñëw na ëmb rakam loolu mooy yoonam loolu mooy lóoram ndax tey jii sama waay la sama lépp la bu ma xawlee da siy ñëw man tamit ma xawlee da say war a ñëw par force la yee mais sunu gaañ la ñu ngi koy ñaanal yàlla sunu borom defal ko jàmm te seet loolu la quoi lamb ji nag jeex na coow lépp jeex na tëkkoonte beeg waa Géejawaay ak waa Thiaroye léegi jeex na nag Papa Kane ak Double Less jaar na fi lan nga koy wax en tant que frère fi mu ne nii moom jeex na nag ki nga doon bëree saa waaw mais moom na dem xooli leneen rek waaw bu na gëm yàlla rek sama la expliqué ndax ñun ay xale nañ kat abi suñu mag ñi nañ koy séntoo mais li kat déggee ñun Ama Baldé Boy Niang Modou Lo ak kanat Tapha Tine ak Siteu yow isama la expliqué ñooñu maanaam boo voilà ñun ñooñu soxla ñu ay kat api dañ la war a daan mën nga ñu junjang man du ma daan mbër kat api junjang ngay def lamb daa gudd tànk hey man yow doo ma bàyyi lamb daa gudd tànk de doo ma bàyyi man dama lay xëcaat dama lay daan ba bu at bi nekk taxawal sax du ma taxaw ok day leer day leer nañ ma doog laa ba ok day leer nag mais damaa xëy mbër bu mag jël sa photo estati ko muy Ama Baldé pël bi nga xamante bi nii macha allah walaay ndeysaan bu bëree mu neex bu feccee mu neex wax nga fii ne Ama laay bëreel mu ne Sa Thiès da laa daan nga bëgg maanaam sénégalais yi bëgg a fàtte défaite bi nga ñëw taasantal ci Ama ne moom ngay bëreel. man lu may taasantal ci Ama. pël bi Ama moom mooy kan noonu attends man lan laay taasantal ci Ama comme li nga wax nii li nga ma posé question loolu laay tontu. yow yaa ma posé question n'est-ce pas. da nga ne da laa dugal estati. waaw da laa dugal estati. man la dugal estati ne la lan. nga ne Reug laay bëreel mu def ci reetaan. wala léegi après mu ne la lan. mu ne Sa Thiès daf la daan. nga bëgg a taasantal fay defet bi naan Ama laa soxla. yàlla suñu borom may na ma ndam. drapeau bi drapeau baa ngi nii si kër gi. gis nga mbër. du soxor. mbër day nangu lu ko yàlla may. Ama Baldé maa ngi koy ñaanal yàlla suñu borom blessure boobu mu am yàlla na ko yàlla teggi si jàmm ak salaam ndax père de famille la ndax du ma ko wax mosa ma loo xam ne tey jii maanaam dama koy suba dañuy daje ma sëgg di rus non man doxew ma noonu loolu laa koy ñaanal yàlla maa ngi koy ñaanal yàlla suñu borom defal ko jàmm si tànkam boobu mu dem bëreeg ñu muy bëreel yàlla suñu borom defal ko jàmm waaw loolu laa am lu may wax si moom am leneen lu may wax si moom ku ma lamb boole nag damay bëreeg yow. xanaa déggoo ma man maa ëpp adversaire si lamb ji. ku ma lamb boole damay bëreeg yow man tollootuma fenn fa naan ma kii laay bëreel nangam non ndax. li nekk sama ginnaaw dafa bëri. mbooloo mi dañoo bëri. ku ma lamb boole rek dinaa bëreeg yow. yaakaar naa ne ñu ngi koy jaajëfalaat bu baax a baax bala ñu ko bàyyi mu tàggoo rek ñuy nuyuwaat waa réew mi yëpp mbokk yi di leen wax ne leen abonné leen ci Gaston Production parce que dese nañ yeneen journée dese nañ Franc ak Forza loolu la 14 mai la dese Serigne Ndiaye numéro 2 ak Eumeu Sène Junior la 14 mai la pour l'instant tamit Doudou Sané am na ci combat la 14 mai ñi ngi koy wëral adversaire kon mbokk yi képp ku dégg sama kàddu rek Doudou Sané ñu ngi koy wëtal adversaire la 14 mai mbër bu ko ñimee rek na ñëw jël li nga xam ne mooy avance bi ñu koy félicité bu baax a baax moom tamit waaye tamit yokku leen abonné yi mbokk yi parce que liggéey bi li ñuy xaar ci kanam dafa bëri mois de juillet Balla Gaye numéro 2 la ak xale bi nga xamante bi nii mooy Eumeu Sène
yaakaar naa ne saison de lutte 2022 2023 2024 Gaston moo leen andil combat royal si diggante Modou Lo ak ki nga xam ne mooy Ama Baldé Abdou Tall bu xarañ loo kontaan naa si yow bu baax a baax Modou Lo ak Boy Niang Abdou Tall bu xarañ loo kontaan naa si yow bu baax a baax moo njaay directeur waaye sama xarit ba Babacar borom marché Petersen maa ngi koy béggee bu baax a baax waaye nag Adjuma Diouf borom marché Asalem maa ngi koy siyaar bu baax mbër. gërëm ñu may da ngay gërëm. non mais xam nga tey jii lamb dafa métti lamb bi da nga war a maanaam ñi lay jàppale. lii da ngay profité sant leen gërëm leen. ku si mel sama waa ay saf booy ñoom Cheikh Birane Momu usine sonn nañ ci combat bi. Modou Sène Leyti Koli ñoom ñooy ñëpp sonn nañ ci combat ak sama booy nii waaw soldat yi sama soldat yi. waaw sonn nañ ci combat bi ñoo doon finaan fii. Assane Cissé tamit sonn na ci combat bi ñëpp dañoo sonn ci combat bi daal boo bëggee dégg-dëgg. ak waa Santos sama booy nay waa Santos. waa sëñ Dame waa Falen gis naa ni ñu jàppee si combat bi sonn nañ ci trop ak waa Lambaay ñëpp ASC yëpp gis naa ni ñu sonnee si combat bi ndax wàccaare gi jëb daal bu ma limee damay juum di sant beaucoup see Salim jàpp nga si combat bi ak capitaine yi caare gi yëpp ak Njaga Sukar ñoom ñoo jàpp nañ ci combat bi waaw Njaga Sukar borom fruit waaw yow bëgg nañ la gaan gis na ni nga taxawee si combat bi ak Khadim de Garan Aji Touré ñu ngi lay ñaanal yàlla suñu borom defal la jàmm Alinar ñu ngi lay ñaanal yàlla suñu borom defal la jàmm gis na ni nga taxawee si combat bi monsieur le maire El Mamadou Ndiaye ñu ngi lay ziar gis na ni nga taxawee si combat bi Abo Fall aw ma sa fay ñaga ñaa tamit père ñaga ñaa aw ma sa fay di nuyu sama ñaari seex yi nekk États-Unis muy Laay ak Ali maa ngi leen di sant bu baax di leen gërëm di nuyu ñoom Assou Touré ak père Alsane Niang ak ay doomam yëpp maa ngi leen di nuyu Fatou Gueye fils président assemblée maa ngi lay sant bu baax di leen gërëm gis naa ni si jàppale di nuyu ñëpp képp ku ma jàppale maa ngi nuyu góor yi maa ngi lay nuyu maa ngi lay nuyu bu baax a baax waa Docker yëpp maa ngi leen di nuyu ak waa Arona Touré maa ngi lay nuyu di la ñaanal yàlla suñu borom defal la jàmm gis na ni nga ci taxawee ubbi seen capitaine ñu ngi lay ziar bu baax. Gaston Production le Don King de l'arène le sauveur de la lutte sénégalaise dikkaat na ak ñun ci beneen affiche bu nar doy waar diggante Reug Reug ak Sa Thiès combat de l'enfer combat de l'année muy am ce dimanche 5 mars 2023 ci arène nationale 5 mars la ñu wax deex est-ce que combat bi duñ ko bëree planète Mars ndax coow li ci nekk combat bi le combat de tous les dangers diggante Sa Thiès ak Reug Reug ñoom ñaar ñëpp kenn ku ci nekk xaalisu lamb lañ liggéente Reug Reug mu alaaji Papa Kane moom mi nga xam ni champion la ca MMA waaye tamit lutte simple champion la ca lutte avec frappe champion la ca waaye ki nga xam ne moo di Sa Thiès kookoy doomi Double Less di rakk ci Balla Gaye ndaw combat bu doy waar lii production ànd ak Makan Mbeng daal di koy delloo ministre des sports mu di monsieur Yankhoba Diattara neex mooy dañ ñu koy may en direct fii ci Sénégal ansor bu mag bee def loolu mu di 1xBet bu dee bitim réew nag pay-per-view lañ koy seet